أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ginnaaw bi ñu musloo ci saytaani tudd màggu buur bi subhaanahu wa taala julli ci ab yonente Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Serigne Mamadou Muntaxa Mbakke ñaanal ko buur bi subhaanahu wa taala may ko kàttan ak wér ba lépp lu mu yéene ci liggéeyal Serigne Touba suñu borom subhaanahu wa taala dimbali ko ba mu defee ko nu kawe njortam te ànd ko njaboot gi ak taalibe yi mbokk yi dellooti di leen ziar ci weeru màgg wu tedd bi ñu nekk muy weeru koor di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñu ci jaamu yàlla na ko borom bi nangu mbokk yi ñu dellooti di leen ziar bu baax a baax ci bis bu màgg bu tedd bi ñu nekkati di alxames yam ak fukkeelu fan bi ak juróom-ñaar ci weeru koor dëppoog ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tubaab mbokk yi ngeen di baaxoo di ànd ak ndongali Mame Mbaye Ndiaye ci waxtu wi ci njariñal bismillahi rahmaani rahim ngeen di ko am ci site bu mag boobu di suñu info di ñaan borom bi subhaanahu wa taala lépp lu ñu ci def yàlla na ko borom bi nangu te bu ko nangoo mu tasaare ko ci jullit ñi bismillahi rahmaani rahim di turu màgg di turu sell di turu jege borom bi subhaanahu wa taala mbokk yi dellooti di leen ziar bu baax a baax nag ci bis bi ndax xam ngeen ne bis bi histoire dutu ko fàtte bis bi taarixul islam dutu ko fàtte ndax bis bi ca la lislaam sange woon ca la lislaam yëkkati ko woon ca la lislaam tàkke woon te dutul fayati ba ila yawmi diin ñu ñaan borom bi subhaanahu wa taala suñu borom dolli ay ngërëm ak i leer sahabatu rasul yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi bis bi ana lan la ci jullit bi mën a jànge mbokk yi bis bi ana lan la ci jullit bi mën a jànge muy pas-pas rek la ci jullit bi war a mën a jànge te pas-pas boobu waxtu woo ko jiitalee suñu borom subhaanahu wa taala dana la gàttandoo ak yërmandeem mu mel ne bis bii nag ci la ñi nga xam ne si ne ñu àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam doon taxawal xare bu mag boobu nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo jiite woon kuréel boobu di xaswatul badarul kubra di xare boobu nga xam ne xare bu mag la di xare boobu nga xam ne ñi nga xam ne si na ñooy sahabatu rasul yi nga xam ne si na ñu àndoon ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam te yonente bi alayhi salaatu wassalaam jiite woon kuréel bi suñu borom defal na leen ci ngañaay lu yaatu lool waaye lépp nag ma ngi aju ci kaw pas-pas ndax waxtu wu jaam bi amee pas-pas suñu borom da koy gàttandoo ak yërmandeem mbokk yi bis bi nag dafa tombe woon ak aljuma mu nekkoon bis bu yàgg lool xare bi nag dafa damaare ci waxtu woo xam ne naaj wi dafa tàng jant bi dafa génnoon lool ci li nga xam ne moom la ulama yépp wax muy borom xam-xam yi ndax xare bi ma ngi damaare bu ñu ko doon xiyaas ci waxtu yi ñu nekk dañ naan bi 10 heures jotee ba tegal 34 minutes muy bi 10 heures jotee ba tegal 34 minutes nga xam ne dañu naan 11 heures mooy waaye waxtu woowu mu tàmbali li mi doon ci bëccëgu njolloor bi teewul nag diir bi mu am dafa yàgg ndax dafa diire ndax ulama yi borom xam-xam yépp dañoo maase ci ne dem nañ ba julli tisbaar xare boobu doog a jeex mu mel ne kon def na ay waxtu yu xaw a takku mu mel ne julli ñi nekkoon nañ lim bu néew ci saay noonu lislaam yit nekk lim bu kawe lool ci saay waaye suñu borom subhaanahu wa taala gàttandoo na jullit ñi yërmandeem ak xéewal ba defal leen ngañaay lu yaatu yaatu waaye buñ fàtte ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom subhaanahu wa taala da ko may am xel rawatina ci lépp lu jëm ci plan de guerre lépp lu jëm ci xare suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko ci xel mu yaatu lool ba waxtu wu tegee plan de guerre am bu ñu ci teggiwu lu toll ne tarafatul ayni suñu borom subhaanahu wa taala dana dikk ak yërmandeem ndax moom suñu borom moo ko tànn ci ay melo tànn ko ci jikkoom ju set ju rafet jooju mu ko doon wax ci suratu nuun ne ko wa innaka la ala xuliqin azim fasatubsiru wa yubsirun bi ayyukumul maftun yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi nga xamee ne si na xare bi damaare na ndax xare bi sax nekkul woon loo xam ne lu ñu waajoon la ndax dañu leen a dogaale ni ñu leen dogaale nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa jot ndigal ci boroomam jëfandikoo ndigal loolu bi ko waa Màkk yëgee ci lañ wàññeeku dal ci kawam ci lim bu mag lim bu ndawit
ci saayir doon leen contre muy 313 ñetti téeméer ak fukk ak ñett limu yéefar yi nag doon lu ci lim bu kawe kawe boo xam ne boroom xam-xam yi nag am na ay riwaay yu bari yu ci wóote waaye riwaay yi ci gën a dëgër yi ñu gën a jàpp mooy 12500 la muy ñaari junni ak juróomi téeméer moom la limu bi yéefar yi doon. waaye ci biir xare bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa jël ñetti téeméer ak fukk ak ñett yooyu muy 313 yi def ko ñetti xaaj bu njëkk bi daf leen a yorloo ay fet ñaareelu xaaj bi daf leen a yorloo ay xeej ñetteelu xaaj bi daf leen a yorloo jaasi. lii liñ ci déggee gis-gis biñ ci amit mooy waxtu woo xamante si ne noonu lislaam yi ñu ngi ñëw ci seen kaw ñi nga xam ne si ne ñoo yor fett yi ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci kuréel bu njëkk bi sàppi bu njëkk bi ñoom dañoo bàyyi fett yi dal nga xam ne ki yor fett moom waxtu wi nga xam ne si ne kiy ñëw ci kawam lu mu gàtt mën naa fett lu baree bare ci mbooloo mi nga xam ne kuréel bu njëkk boobu rek muy xaaj bu njëkk boobu rek dañoo wàññi lu baree bari ci noonu lislaam yi. bi ñu yegsee ci kaw nag ñi nga xam ne si na ñoo yor fett yi ñu yor fett yi yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf leen a waxoon ne leen waxtu wu ñu gënee jege si na ngeen dellu ginnaaw di reculer comme que reculer nañ nag dañoo mujj dajeeg borom xeej yi nga xam ne si na ñoo nekkoon ci ñaareelu sàpp bi. borom xeej yeeg ku nekk xam ne xeej ak jotaayam ak guddaayam ñoom it ñu wàññi ci lu baree bari nga xam ne si na bi ñu yegsi ci ñetteelu sàpp bi mooy ñi yor jaas yi fekk nañ noonu lislaam yi ñu ci baree bari ñoom tëdd nañ. plan de guerre bii la yonente bi alayhi salaatu wasalaam tegoon ci xare Badar. xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu wi ndax li ñu mayoon ci heure sax dafa bëriwut waaye dañoo fas yéene woon di barkeelu ci bis bii nga xam ne si na jullit ñëpp war nañ cee def ab jàngat bu yaatu ci pas-pas ak jaam bi bu ko suñ borom digalee nan la war a def ndigal la lu dul rek mu jafe ko kon jaam bi waxtu ko suñ borom digalee rek moom na daal di def la ko suñ borom daal di digal nu mu gën a gaawe. mbokk yi bis bii nag képp ku ci mën a def junni bismillahi rahmaani rahim boo jullee tisbaar nga def ko teg ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett salaatu ala nabi bii ñuy wax allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin. kon salaatu ala nabi googu ku ko mën nañ ko daal di def moom ñetti téeméer ak fukk ak ñett nga koy def bismillahi rahmaani rahim ngay def junni. boo jullee tisbaar mën nga koo def ba sëlmal bu fekkente mënoo ko def boo jullee tisbaar it boo jullee tàkkusaan nga def ko boo ko mënta def boo jullee tàkkusaan it boo jullee timis nga def ko boo ko mënta def boo jullee timis it boo jullee gee nga def ko. kon ñu baamu ko bismillahi rahmaani rahim ngay def junni yoon teg ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin moom 313 nga koy def. ñaan suñ borom subhanahu wa taala fayal ñu suñ jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo taxawoon ba lislaam sangewu siggi ca kaw te duutul fayati ba ilaa yawmi diin. jërë ngeen jëf waxtaan wi ngeen doon ànd ak Mame Mbaye Ndiaye ci njëriñal bismillahi rahmaani rahim waaye nag mu tombe woon ak fukkeelu fan ak juróom-ñaar ci weeru koor di bis bi nga xam ne suñ jàmbaar yi ci lañ taxawoon ngir siggi lislaam ba suba ak jàmm ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp luy ngëneel ak tawfiq